This is LTR TV and Radio Services. I'm Marinjai, your presenter. Tonight's program, we have Ada Akchosang with Jibu Ngom. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, mbokk deglu kat yu teddi. Ñu leena gërëm di leen sante ci seen deglu yu rafet yu ngeen yu deglu ak ci seen wote yi ngeen wote di ñu wonne programme bi di ñu ci sante. Tay nak ci bisi alarba bi tay ci lamawut TV and radio station liñ leen isil moy waxtani kër gi. Waxtani kër gi liñ ci jublu waxtani kër yi bari na waye tay liñ ci jublu moy ñi nga xamne ñom nga bokkal té yow la ñu yaakar waye nak ba paré ñu bëgg gis li nga xamne ñu yaakar yalla ci ñu sëbaax li may wax nak moy mbokk lu bari ci adina fu nga ko tanal sa bokk ba dess nga bokkal ak ki bokk ak yow ak ki lay jur wala ki ngay jur bokk alali yalla la lepp bi way def yalla la koy fay tay mi yalla dama ya khule nu ya khule yalla bu en ak lila di tax ma isin len lolou moy fekke ne ñu ne nit ki so demé be xamulo fay demati da ngay delu wat fa nga joggé lolu moy ñu sété suñu wajju bi li fa yu bax ñu tedd yoyu nga xamné mom biñu dekké ñomi neen dañ jël leen sama yaangi ni ci say tank li la bo sen mat ci kër gi wéel ci ñu xamné ci bi nga xamné ya ka mu bax da ngay gis kilifa gi nga xamné mo gëna ndaw ci kilifa gi mom mu lay jël alelam wala mom kër sax jël ko jël magam def ci turam té paré jël kiit def ci mag gi gal fi nga wara waay bu lolu passé be nga xamné kilifa gu mag ga genn na aduna wala kilifa yu mag ya genn na aduna rek ko defé nga gis jabot bu ndaw gi nak ñi fa dess ko defé ñuy wéranté di wax né ñi momo kër gi momo kër gi genn ñi ci kër gi genn ñalé ci kër fekk nak ki nga xamné sax mom lañ momo lon kër gi yalla mom na def sax boku momu ton kër gi nak ji moko defu ci rek la yalla ci tele loxo dalay ma to bi nga xamne ñoy jabot mag jël kon tay suma waxtani tay mbokk de ko pati mag la di ñaan bir yalla ak ñu ci ba serigne touba yeen tek to ma xel tay lay doro dor wax nak neex lima jublu ci lolu moy kilifa yi niñ melon gor gor ni jangé ci ñom jema mel mel nonu wala jema mel li nga xamni sax xidna mengo nak lolu parce que sun askan wi day ko sété askan wi bu ngey yaqku kilifa yi dañuy genn aduna jabor bu ndaw gi tok di xare ba dal mbokk yi mang leen ñaan ngir yalla set yalla rus yalla jone tembu tedd muhammad sallallahu alaihi wasallam xamne day ñun ñi nga xamne ño bok ño wara sutura wante ño wara nubante ay jeftu ñaaw ño wara waxante lu rafet ño wara rafetal li nga xamne mom la fi day ak bay bay parce que fogu mané ben kilifa bu goor wala kilifa bu jigen bu nga jur say dom paré gis leen genn aduna fi walo ni fay dañ ko daan ñaan ne suma genné aduna suma kër gi ko ko tassaré wala ko xaj yalla nga def li wala yalla nga def li tek ay ñaan tek ko fa ci kër kon suñ jabot gi nga xamné ño isi fi walo be jël kër yoyu nonu dal di koy xajji wala def ko lolu bu ma dem jabot gogu nonu yalla dina leen defal ci parce que ñu ñu waxe mak kat du fanan alla mak du mbokk yalla way yag nak mom yalla jox ko ci ben nek mak kon nañ leen bayyi xel kat yi nga xamne mom lañ ñu su kilifa yi bayyi kat yi rafet yi bayyi won xel ci jabot ndaw parce que ñi nga xamne ño fetu mak ñu ndaw ñi day man dama fokk ne ci suma xel bu gatt ñoñu sen responsibility la ñu bayyi ñu ndaw ñi xel ñu baña joy parce que suma mbokk artiste bi sundur dama daan deg muy wax ne
mune ye xalé yaangi joy mune mak yalla ci kéro li moma dis mak ñi nga xamne ñoo wat wara na xalé yi wara am sax seen mbir jox ko xalé yi ñom ñi top ñom ñuy solo wala ñuy am amine go xamne ko kitéro seen rakay yi bayyi leen ñu wéet wala bayyi leen ñu jappalé loolu dama fogné war nañ ko gënné ci askan yaay xadim jéggelel rax ci doli nak nek ni jamono bi nek ni wetaay dafa yomba lol tax may wax ni wetaay dafa yomba ni nit ki nga am bokk yu bari ñu la munal ñu la xamal amna bi may waxe ñu la munal moy ñu la muna dimbele do febaré xit nañu jog bala ngay loru so ñaké ñu jappalé la sutural la so djume djubanti la wala la nit di deggal lo xamni ni dang ci am gatché ak yenen ak yenen ak yenen yo xamni ni mbokk warna ci djub taxaw wal ci borom waye legui li nek ci sun askan bi moy ci kër gi lay doré ma ngi ci djegalé yaay parce que deg na sama bokk wala fi wax ni yalla neena ko lu bon bu baax ala la la li ci na baax nga waye sama bokk da param ay de ci lay jay mbax ki to to no wax ni ñu dey bay bi na la ma ñu xamuñ de waye lu daw ni xam na ma ñat la askan bi bay ci xel bay bi na la ma ñat la askan la bokk ni su bokk la kër la lepp lu ci wara def bi ma sango Bayyi xel ci njabot ndaw bi nga xamne ñom la kilifa yi bayyi gannaaw ñoo ñal xir ci mbax parce que su fekkene yaangi amewon sa kilifa yaangi amewon sa kilifa ci gëdd ku dem di aduna mu dem tok ba nga bi jël le lay ba fal dina jël le lay ba jël le lay taw gis nañ njabot gaangi fewalo njabot ndaw gaangi tok di joy jeri bu maggi jël sen alal ba paré tok len xol len sétan na né ku nek war na xamni yag yag dem so yag war len jaxal ko ko baax ga Allah xam ko lepp li ñuy def rek gor gor lu ci xamné rek lepp li ñuy def ci mbokk defal mbokk ko go ñu koy defal yalla mi nga xamné mo ñu sakka sak mbokk gi kon gaay niñ len gor gor lu ci lolu mbokk mi fim nek ni dafa metti dafa daw yaram dafa yaxu be nga xamne sax da ngay dem be nga xamne sa mbokk mi nga bokal sa yaay jur ko wala sa baye jur ko do ko ñemeñ wala do ko wolu lolu war nañ koy xex mu genn ci askan wi nit ki nak boy wax suma baye ne deug sokoy yeureum pour wax ko rek du geureum du njeriñ ñang koy wax wala du jeriñ yow mi nga xamne sax ya koy wax muy dem ci nopi ñeneen ñi nga xamne ñoko wara jeriñu kon mbokk deglu kat yu tedd yi su fekke ne dañuy wote ne julit lañ ne nurok liñuy wote su fekke ne dañuy wote ne dañuy roy sun kilifa yi nañ leen roy ci jikko yu bax yi nga xamne mom lañ len xamal mom lañ len fekke mom lañ len mom lañ ñu bayé su fekke ne dañ bëgg askan wi dem ci kanam waye Allah askan wi dem demin go xamne ni mom la suñu wajur yi nekké won fi
suñu wajuri bo daan ciow ciow mo xamne ni da fay isi wax ju ñaaw wala wax jo xamne mengo wuta li jappale family bi wala li nga xamne moy mboko wala joko ñom dañ lay wax ne bu mu fi jep kon mag ñi ñi nga xamne ñoy mag ci kilifa ñoy mag ci family bi mang le nay mangi jital jegalu ci wax ji may wax ci ni ngeen jegal mako waye mang leena ñaax ne len bayyi len sen xel ci njabot gu ndaw gi bayyi len sen xel ci njabot gu ndaw gi bayyi len sen xel ci njabot gu ndaw gi li tax may wax lolu moy njabot yalla mo koy deunk doomi adama te kep kum ko meuna deunk rek nang ko japp gor gorlu ca lanko man yalla day mo wax ne kullallahu lahu sababun ken xeyr rek mun dara da ngay jëm rek yalla defal la susutura be lolu muna ne ci katni yalla ak yonentiba kon mbokk deglu kat yi dinañ len may tuti ngeen deglu musique bi nga xamne waji suma xarit la may kay deglu sa su ne muy dundal suma xol di def may muna muñal ñi nga xamne ñom la bokal ci walla wu ne suma mbokk julit yi ñi nga xamne ñom la bokal rew ñi nga xamne ñom la bokal kër ñi nga xamne ñom la bokal yaay ñi nga xamne mom la bokal bay ñima bokal diine ñima bokal waaso ñima bokal aada kon musique bi gaay ku ci nek warna ko deglu diko deglo xel te xalaat li nga xamne moy sa warugal ci kër gi a buñ joge ci lolu dina ci yok li nga xamne moy yermande ñu bayyi xel ne dañ wara yermante bayyi xel ne dañ wara nangu ndogal yalla yalla mi nga xamne mo meuna jël saraka may ko mu am lu bari yow mu jox la nga am li nga xamne mo fété souf lolu du yow ya ko dogal du mom moko dogal mom rakka ji yalla ko dogal te ñu ne mbax kat alali yalla xarit ba la koy may mo xam ka ko neex jox legé leg di nga gis sax ki nga xamne mo gëna nek ci diina gi wala mo ci gëna sax mom koku yalla jox ko lu neew ka nga xamne sax xejna jullem wala gor gor lom ci diine gi demewul nonu yalla jox ko lu bari lolu yeb ndogal yalla la waye man lima gom ci suma xelat bu gatt moy yalla tam lepp lu muy dogal rek gis na ci li nga xamne mom yalla mo xam li tax mu def lolé kon lepp lu am ci adina wala ci family bi nen ko jël def ko li nga xamne ñu xalaat ko xalaat bu baax xalaaté ko xalaat gu rafet gisé ko gis bo xamné ni gis gën bu rafet la parce que nit ki tam xejna légué lég nit wax yow nga gisé ko gisine bo xamné ni xejna du gisine bu rafet wala nga déggé ko déggin wo xamné xejna yow mën nga ko xalaaté xalaat bu ñaaw té mënon ko xalaaté xalaat bu rafet kon gañ li may wax moy dina dé dégg sëriñ yu bax yi di wax né nañuy gor gor lu di rafet ndjort bañ di ñaaw ndjort soko issé ci ñi nga xamné ñom nga bokal saasu né rek yaangi ñaawal askan wowe yaangi tassaré askan wi té yalla mu né ku fas mbokk rek ku jokk mbokk mu jokk la yok la mu né ku tassaré mbokk yit mu wañi la yow yow doomi adam bi nga xamné wañé ko nga kon limay ñaan kilifa yi nga xamne ñoy mak ci family yi lima leena ñaax ma ngi jéggelu wax ji waat ñu gor gorlu jappalé xalé yi nga xamne ñoo nekk ci family bi ndey ak baye dem bayi len fi
ñu gor gor lu jappalé xalé yi nga xamné ño nek ci kër gi di njirim gu ndaw gi sen ndey ak baye dem baye len fi suma baye Ablaye Ngom yal nako yalla yeureum té yobbu ko ci arjana firdaws daf ma daan wax ni jibril mané ko naam mune ma kep kuy dund ci aduna té ken yaakarula mune ma deug war nga sétat sa bop mune ma ken kep ko xamné day yaangi nek ndaw wala yaangi nek mag té am nga ñaar ak ñettayu la yaakar mune ma day sant yalla té di sakku ñaan ci yalla yalla bu ñooñu yalla ta sen yaakar ci yow amin dat maangi gërem suma kilifa gu goor geew gu nonu muy Ablaye Ngom ngam di ci juluk jogolar ya xam ak daado baram bar ya ca goji ya el nako yalla yërem yalla yobbu ko ci arjana fi daws ñu ne jom kat ndey daraja bay jikko ci kala yar ci boko deggele suma jikko ji dey ak yarin bi ma yar mang ko ci gërem diko ci sante metti wonna ba ma yar way tokna tay diko gërem ci askan wi kon xalé yi li malena ñaax yeenit ni ngeen deggal mak ñi nga xamne ñoleena yar pour ngeen am seeni jikko imam suñu imam alhaji ibrahima seydi ñewon na fi alarba bi passé di wax ci jikko ne dafa am solo lol ci dine islam mune dinañ la jangal alquran jangal la yar ak teggin parce que do mu na nek ci dine gi ne yow domi julit nga be pare nga am jikko jo xamne ni di jikko julit kon dafa melni rek nga ne mun na mel na ma neex te bo melé ni la neex te neexut yalla kon mo ngi melni yaangi genn ci dina l'islam kon buñuy am jikko niñu gor gor lu am jikko yi nga xamné ci diiné gi dina ci am solo lol mu nekk royu kay te jikko yoyu nonu moy jikko yi nga xamné suñu kilifa yi wax deggane fa yalla ñom lañ ñu bayé su fekké né nak dem nañ bi nga xamné askan wi mu ngey yaxu ku ci nekk da nga am sa jikko yi tubab wala am jikko ji nga xamne mo la neex ah kon mbolo mi ku nek war nga tok am setu bu mak setat sa bop di nurok li ngay wote li taxone tay ñu isil len waxtani kër gi moy fi nek ni kër gi yu bari ñu ngay yaxu family yu bari ñu ngi tasaro family yu bari ñu ngi feewalo lutax moy aleli aduna te aleli aduna bi nga xamne yaangi joge fa la yalla jele isi la fi ci aduna nga ñew fekk lepp te mu or la ne lepp lo ci muna am lu muy bari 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 da ngay dem rek bayyi fi lepp kon mbolo mi lepp luñ am rek war nañu gor gor lu bokk ko ñepp xamne yalla day monu gen mom mi nga xamne monuy mey te digle ne nañ mey yow ngay sisati te elek yow yalla momu nga xamne mo la bolé ak say mbokk yoy nonu nga xagn len ko te yow dofu lo jini japp la xam nga ne tay bu la fi yalla jëlon mbokk yoy nonu ñoy tok di wax lu rafet ci yow ñoy tok di la sutural ñoy tok bi jëbal la suñu borom bi comme nañ la téro won ci sabé ci ngënté kon nak mbokk yi mang leen ñaan ngir yalla ak yoonenti bak serigne touba nañ leen jappanté xamné day mbokk momu ngay jël di yaxa deram mbokk momu ngay jël def ko say non mbokk momu ngay jël def ko ki nga xamné mom nga bañ mbokk momu elek bo ne tek mbokk mi moy ñew defar li nga xamne mo la wara defar ak lepp lum la mero won bes bobu nonu dina ko fatte ngir metti lu bes bi
kon mbokk du bañ moromi mbokam xejna ay jikkom modut mengo jikko ki nga xamne moy benen mbokam mi kon rek ma ngi delu wat ci jikko yi nga xamne mom lañ wara rafetal moy jikko yi nga xamne mom la luñu suñu kilifa yi baye won kon mbokki deklu kat yu teddi dinañ len meyat touti ngeen dugat ci music bi nga xamne pabak cheikh ñoko laal te suma mbokki artiste lañ deklu liñuy wax te ñu deklu ko xel parce que mbokku mi mbokku gi legge leg da ngay dem bi ca bir sax nga gis ki am wala sax muna baña am sax yalla moko sutural suma bay ngeen jéggal ma nak lepp lu mo wax rek bolé ci suma bay waye moma yar lu bari ci aduna moma ko jangal te man ko koy gërëmé diko ko santa diko ñaanal yalla nako yalla yobbu ci arjana yi firdausi yobbu fa mbépp kilifa bo xamné kilifa diiné nga wala kilifa gambia nga wala kilifa sénégal la ak fepp fo mëna joggé ci askan bi li tax may wax né may koy gërëm diko sante mom moma jikko jim amé won mang ci gor gorlu émumako ci bon boni pourcha way ma ngi gor gorlu pour jël ay jikkom kon mbolo mi limay wax rek moy ñu bayyi suñu xel né kër gi suñuy kër la mbokk gi suñuy mbokk lañ liñ ci war rek nañ ko def li tax ma wax lolu ne mbokk gi legui dafa metti di nga gis nga am sa mbokk mo xamne yalla sax duko may daf koy sutural be su ñaké do ko xam parce que dula ñew ñaan la su amé do ko xam parce que dula ko won way lepp lo xamne rek na mëna pour def ko ci mbokk gi rek yalla mën nako ko isil ca waxtu wowa wala mu wërsegal ko ci waxtu wowa yalla sagal ko ca waxtu wowa loolu yeb ndogalap yalla la kon buñ gomé yalla rek rawante bi ak sutura gi ñu xamné yalla ay borom du man du yow yalla la mom borom kun fa yakun ya asil jalali wal ikram kon su fekke ne ñun dañuy wote ne julit lañ nañ nuro ko li ñuy wote mbokk gi legi da ngay gis ño xamne xitna dinañ ci dem be cialit nga gis mag ak raka ligeyante wala mag ak raka di tok di ngagni wante wala mag ak raka di tok di uñu wante ay sutura wala mag ak rakka di tok di xulo bay jël ay paka wala ay jasi wala mag ak rakka tok wajur yu genn aduna ñuy genné wante ci kër gi nga gis ñi di tedda ñi di torox nga gis mag ak rakka tok di saganté ay wajur té bokku wajur nga gis mag ak rakka tok di xolanté bot bu ñaaw té mënona xolanté bot bu rafet nga gis mak bayyi raka raka tok wet be di joy hiket ngir wetay mak tok di re nan jekku nako te fek kat nak jekku wulo ko de jekku sa bop nga def parce que kep ku gatchal ki nga bokal dama fokk ne gatchal nga sa bop kep ku tutal ki nga bokal dama fokk ne tutal nga sa bop kep ko xamne ni ñaawal nga sa der ki nga bokal ñaawal nga sa der kon nak waxtaan kat wax deug moy li nga xamne mom lañuy ñëkkal lepp teggu ci ko kon mbokk mi ngeen balal ma nak mbokk deglu kat yi xale la way nak su fekke ne den jog pour gor gorlu pour ñu soxali jikko yi nga xamne mom lañu suñu wajur yu bayyi won muy jikko yu rafet jikko yo xamne ni ñom amé wuñ won jikko yu sew
jappuñu won sen rakay di len sewal jappuñu won sen rakay di len bay ñuy wet bayyi wuñ sen rakay ñuy joy bayyi wuñ njirim gu ndaw gi ñu tok di joy lolo tax aduna melni aduna fim nek ni da ngay am mbokk yu bari way nga tok wetay di la ray wetay nga gis nit ko xamne mu ngi tok di lapa nga topan xitna sax sida ba ko japp wala xitna sax jobeta ko japp wala xitna sax lenen ko japp fek xol bu nakhari mo japp ko ku di lek yaramam wi te lak nakhari kat la ci uppe yeb ay mbokam moko ko tek te mbok yoyu de bes bu mu genné aduna mbok yoyu dinañ fat lepp luñ defoon ñew isi ab nafiqa tim ko koy diko wax lu rafet lo xamne ni nga fogné sax ñi ñoo loruton ki nga xamne mo tedd ni tay di dé di nga xamne xejna liko genné aduna sax mbok yoyu nonu ñoko def mettital ko be nga xamne ak wétay gu metti bam genn aduna tay nak ci bési dejam ñu tok di ci wax lo xamne ni ah xejna sax deggala waye nak su fekkone wax joju ñu ko koy wax ba muy dunda xejna xolam dina neex be di nga xamne xolam bobu nonu du nakari be mettiti xol japp ko mu daldi genn aduna kon mbok yi lima leena ñaan ngir yalla dama len ko ñaan ngir yalla dama len ko ñaan ngir yalla ak yunitiba sallallahu alaihi wasallam neñ set jikko yi nga xamne suñ tari suñ kilifa tarixay suñ kilifa diiney suñ yunitiba suñ sahabay ak ñeneen ñi nga xamne ñu ci benen walli diine kilifa yu bax yoy ñu nga xamne ño fi nekkon te joge fi ñu def leen ay royu kay parce que suñ jamono git kat ñu ngi jël jikko yo xamne diko mbobbo ñu ngi jël jikko yo xamne diko def ci suñ bop lolu du suñuy jikko askan fekkuñ ko ci suñuy keri du suñ jikko yi nga xamne mom lañu suñ kilifa yi jangal nit ñi nañ leen ñëmé di wax dëgg nañ leen ñëmé di wax li nga xamné moy rafetal digënté yi ci mbokk gi nañ leen ñëmé di waxanté su féké né saraka dafa joom dang ko wara wo né ko rak sama mu né la naam nga né ko ah demba dey wax ji nga wax dey joom nga ci mu né la jéggal ma mag du ko défé ngeen déllu waat fa ngeen nékkon waye nit joom nga tok diko ko xolé ben at wala nga méré ko ci be bayiko du xam lutax nga bayiko mu tok di wet wetay gogu lek yaramam di lek xolam be yalla jele ko fi nga tok ca besi de jam di ci wax lo xamne ni mengo wutak la nga xamne lolu nga amé ci sa xol kon al munafiqun mungok yow ki nga xamne mom nga bokal te bu yaxulé rek nga yaxulé ki nga xamne mo la amé mo amé kër gi ci dolem wala ci wursagam bi nga xamne mom la ko yalla jox ci ngay dundé koku so togué ba bañ ko wala di xalaat né ki lim am daf ko wara ñak bëm tax ngay jog di ut ay sëriñ di ko sëriñtu wala di def lo xamne lenen lo xamne yalla bëgg ko wala ngay koy sété boti añaan wala ngay koy sété yenen bot té nga bokk ak mom té nga mu nekk nit ko xamne ni yow tay ñëriñam moy sa ñëriñ am amam moy sa am am kom kom moy sa kom kom te ya warona am sax may ko te mu am di la may kon nit ñi neñ leen sétat suñ bop neñ leen sétat suñ bop mbokk gi ñoko mom kër gi ñoko mom neñ leen fa isi jam neñ leen jamalante neñ leen jappante neñ leen yeremante neñ leen suturawante kon mbokk deklu kat yi mang leena baye ak musique bi ngeen deklu ko te ngeen deklo ñu xel ba leen ñu deklo xol té ñu ngi jéggelu nak ci waxtaan wi lépp lo xamné naxari na ci nit wala lépp lo xamné nit ki fokk na né mom mo tax ñuy koy wax dédét wax bu joté rek dañ wara wax té yalla rek tax mom borom kun fa yakun yasil jalali wal ikram wa salam